waaw maa ngi jëlee char wér waay waaw joo def maa ngi si yow waaw kon yaa ngi billaay waaw fekk ngeen yàlla baal ñu jëlee suñu bakkaar yàlla bu ñu doon suñu kaw mu ci àdduna tam ngeen di teewee ak di bare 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 waaw kii waaw dëgg la dëgg la waaw Diop daanaka waaw Diop jàmm ak seen ci ñoom combat bu neex la ñoom ñaar ci côté bëre bu gën a gaaw yaa moom combat bi waaw ak seen la bëri daa bëri waaw mu ko toog daa am dox Diop jàmm la nit suñu combat am bëreem daa xaw a diib waaw daa xaw a diib daa xaw a yéex te combat bi waruñu yéex waaw seen la woon ci ay combat xale ma doon jëf maas bopp te bëri ka waruñu maas bu rëy waaw bëri ka waruñu maas bu rëy bëri ka amee maas bu rëy da koy sonal mais gis naa ci combat bi mu xaw a mel ne ko maintenir maas bi kon am na lu mu laaj seen jël jàmm loxo tout le temps bu xeexee arrêt droite arrêt gauche rek ñuy xeexee waaw arrêt gauche rek ñuy xeexee jël jàmm jeex day après nga indi lii loolu lépp lu muy xeexee te bëri daa diit lool parce que jël jàmm dafa tënk bëri bi te bëri boo paree loolu daanaka bëri bu rëy dafa tënk bëri bi rek ci doo taf songale la te bëri ëpp na loolu waaw bëri ëpp na loolu combat bi am na lu ma war a si gën a mën a senteel waaw xam nga senteel daa gën dal booy xel ci làmb jëlee dal xel ci làmb waaw daa am ay médias yu bëri ay mag yu bëri ay papa yu bëri pare moom dafa bëgg làmb waaw xale daa ñëw am moyen ci làmb waaw daa ñëw fekk lépp ci làmb ji. comme ni mbëri yi nekk ci làmb. waaw kii mën na dem ba suuf ay Baye Ndiaye ay centre ay turandoom ci làmb ñoom Baye Ndiaye du lam Sarr. mais ay nijaayam ay nijaayam waaw ay nijaayam. boo yi dem dara la fa mën a bëre. mais dama gis seen face to face sax. ñu wax mais mbokk yeeg ñuy gërëm bu ñu demee daal ñaari mbër yi. xarit am na si mbir yoo xam ne ñuy jëlee ñoom ñaar. waaw day am ci làmb léeg-léeg nga làmb Ndakaaru Njaay daa xam da nga xam Babacar ba nga xam kii xam kële mais dañ def rek te du fu ma combat la combat xale la Bachir combat ay combat jeune waaw di ko ñaan yàlla may ko réussite waaw combat jeune la tëgg combat yi xale la tëgg combat yi boo si gisee combat bu neex la mais jeex jàmm combat simple fa mu jël responsabilité de waaw responsabilité il faut am lu mu ne di ko teg lu leer ci jiw waaw di ko teg lu leer ci làmb waaw war a leer mais nag c'est que day bëre c'est mën a bëre dafa mën a bëre waaw day jaar làmb dafa xam ni songee waaw dafa mën a bëre mbër la moom day bëre kot fini day bëre dóor tànk day pëtt day fiile day tabaxal waaw li maanaam li xëy ci lamb dafa def dafa mën a bëre seen dafa mën a bëre man ak bi ñu bëre sama doom bi sura ma ne ko invité seen bi la song ci suuf bëre kat bi la song ci suuf day day daan mais ñoom ñaar bëre nañ groupe métti waaw waaw boo xoolee combat bi sura day mel ni man lay contacté ci lamb ji day ñëw nga kaay ñu contact bu ñu ñëw ma ne ko nii moytu fii bërekat dafa am kenn du ko may. waaw da koy exploité. du ko mën. léegi nag jéeg jàmm. gis nañ ne combat am lépp loxo ci gën a lay bëree. te day loxo ci gën day jëm taf la pour songale la. waaw songale la wóorut ci lamb. su ma gis ko ñu la yokk wóorut de. voilà da ngay xoolaat leneen. gën a teg lu leer. combat moog seen stratégie moo koy gañ. voilà loolu am na solo. dañuy dem directement rek si kii Nandi Fall. waaw mën naa ne am na opposition de génération. waaw ñu gisee Nandi Fall moo jiitu kii ci làmb. waaw tey nag gis nga kii bu yàggul dara doon na fi muy révélation. waaw xale boo xam man xam naa bi Nandi Fall di bëre. waaw non boobu kii bu muy jàng wax. waaw mais l'expérience face à la jeunesse. mbër na du jëm mbër nga amoo ci dara. waaw damay dégg ay bay ñu bari di minimiser kii ci combat bi kii bu comment daa war a wane boppam. waaw daa war a wane boppam man mbër laa. soo mënut a am Nandi Fall aw ma ci kaw dara. dëgg la
mais nag day bëri Nandi Fall Nandi daa teel a bëri mais du mag. waaw. Nandi mooy ñoom ay ñoom soxal di bëri ci làmb ak ñeneen te Nandi bëri ba dafa bëri mën a bëri de. mën a bëri pire kii xam nga Nandi Fall. waaw loolu nag lu jar a wax. lu jar a laaj la. lu jar a laaj la. kii ku daal man xaw ma lu ma mën a conseil ci combat bi. am naa problème daal pour conseil pour lan la war a bëri Nandi. kii ku dàq bëri Nandi. waaw. ëpp doole Nandi. Nandi moo sut. waaw Nandi si digg doole la nekk nii Nandi amul 50 ans. dëgg la Nandi ay 35 à 36 ans 37 ans ci la yem. waaw. góor bi amee doole ba si. waaw. dañ ko bëgg lamb. waaw. di ko gën a teg ay ponkal ci lamb. waaw. su ma leen tuuti dama ko jaarale fii. lu tax. bu yoonam. mais nag am ku mu doon sànni da ngay daan sànni.